أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين mbokk yi ñuy déglu seen rajo Benno FM 106.0 ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ñu dikkaat ci seen émission Nourul Huda ngeen koy am àjjuma bu jot 10h30 jàpp midi mu mel ni tey courant bee ñu xawoon yéexal tuuti rek waaye lépp rek day dox ci fa'aalun lima yurid ñu ngi nuyu di ziar di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñ borom yàggal ko fi te dolli ko wér ak mboolem xulafa yi nga xam ne dañoo nekk ci yoonu murit waaye di beral nuyoo ak ziar Serigne Makhtar Fall moom Seydina Omar Fall ak mboolem njabootu suñu Omar gi yëpp di nuyu mboolem auditeur ak auditrice waaye di nuyu tamit sëñ Mor Talla mi nga xam ne moo nekk jawriñu kër gi nekk suñ kilifa mboolem ñun personnel yi nga xam ne ñoo ngi liggéeyee ci rajo bi waaye di nuyu Serigne Fallou Ndong di ziar suñu Adama mi nga xam ne moom laa feggool ñi ànd émission bi jamono ju nekk di ko ñaanal suñu borom dolli ko tawfiq ak tawfiir di nuyu nag mboolem waa Daaru Sow gi nga xam ne fa lañ bàyyi ko ak mboolem waa Daaru Tanzil di leen ziar bu baax a baax a baax xam naa suñu Adama dañ koy jox kàddu gi du nuyoo rek incha allah ñu daal di jublu ci thème bi niñ ko waxee woon àjjuma bale ñu génn biñ fi bàyyi ko incha allah suñu Adama bismillah. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin sayyidina muhammadin amin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahu bi ihsaanin ilaa yawmi diin. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu noo ngi leen di ziara jëlee ci nuyoo beeg ziara bi ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom dëbb ko kattan ba naal yi mu naal liggéeyal maamam ju tedd ja Cheikh Amadou Bamba mu àggalee ko ci ni mu ko bëggee ànd koog mbooleem njabootu Serigne Touba yëpp waaye noonu lañ koy ñaan it Serigne Amdi Khady Fall suñu borom kàttanal ko ba ay naalam ci Cheikh Ibrahima Fall mu àggalee ko ànd koog Baye Fall yëpp. noo ngi nuyu mboolem auditeurs yi ak auditrices yi di leen jox seen wàccuwaay waaye di ci jiital it gox ban jóge muy Daaru Salaam Sow di nuyu Serigne Souley mi nga xam ne moo fa wuutu Serigne Ibrahima Sow moom sëñ Aliou waaye di fa nuyu mboolem kilifa yi fu nekk yëpp Serigne Khadim Touré kenn Serigne Touba waaye ngeen sekk suñu délégué de quartier ak Serigne Modou Ñing Serigne Malick Sane mboolem koo xam ne la yaa ngi fay teewal émission bi Serigne Mbacke Diagne ñëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax ni ko Oustaz Mouhamadou Sène waxee rek mu mel ne tënk ci wàllum jamono ji moo ñu gaaroon boobu ba tey tàmbaliwuñ waaye incha allahu taala am nañ mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu émission Nourul Huda bi nga xam ne chaque àjjuma nañ ko ànd ak yéen 10h30 ba midi ci ay borom xam-xam yu fasantiku kon tey nag thème bi ñu indi woon mooy rajab mel ne émission bi weesu it am nañ ci yu bari yu ñu leeral waaye ñu waxtaanee woon ci it wala diggoon ci mbokk auditeurs yi ak auditrices yi waxtaani Cheikh Mouhamadul Fadal
waaye bu noppee ne incha allah def na ci njàmbaas ay laaj ak i tontu yoo xam ne tey indi naa ko ci yu am solo mu fas yéene koo jooyale Serigne Mouhamadou Sène mu indi ci leeral kon mu mel ne comme que 11h jot na te ci leen daan ibbi ligne bi xam naa ki nekk ci technique bi it incha allah mu bàyyi ko xel ibbul ni ligne bi rek bu ko defee ñu tàmbalee ko waxtaan wi Serigne Mouhamadou Sène doxal ku dugg rek ñu mën laa dalal incha allah kon Serigne Mouhamadou ñu ngi woon ci rajab mu mel ne it xuusoon nga ci yu bare waaye damaa bëgg nga résumé ma ko tuuti rek bala ñoo agsi ci Serigne Fallou fu mu gën a àdduna ak liggéeyam yi mu liggéey ak réalisation yi nga xam ne moom la réalisé ak diggam ak Serigne Touba ak taalibe diggam ak mbokk taalibe yëpp kon Serigne Mouhamadou résumé ñu tuuti ci rajab ngëneel yi mu am ak xarbaax yi mu am incha allahu taala ñu doog a dem ci Cheikh Mouhamadul Fadal kon mbokk auditeurs yëpp yow la ñuy teewlu Serigne Mouhamadou. macha allah sëñ Adama am na solo comme niñ ko waxee woon àjjuma ji ñu génn dañ ciy résumé yu gàtt rek bi ci njëkk mooy ci weer wi waxoon nañ la ne ci la isra wal mi'raj am mooy gan gu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a jiwoon boromam ci ndigalu boromam waaye ci weer wi ci la julli wàcc muy julli juróom waaye nag ci biir weer wi ñu am ci gan gu màgg nag muy Cheikh Mouhamadul Fadil radiyallahu taala anhu waaye ci biir weer wi Cheikh Ahmadou Bamba suñ borom may ko ci ay may yoo xam ne yu yaatu la yoo xam ne bind na ci yu bëree bëri waaye ci biir weer wi it Cheikh Ahmadou Bamba bind ci ay xasida yoo xam ne day wax li ko suñ borom defal ci weeru rajab mu nekk ay xasida yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la ndax boo ko jàngee da nga ci gis li Cheikh Ahmadou Bamba di wax digganteem ak boromam lim ko defal ci weer yi waaye da nga ci yëgaale li nga xam ne moo nekk ngëneelu Cheikh Mouhamadul Fadil waaye nag ci biir loolu nag da nga ci bàyyi xel ak wagar gi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba weg na ko boromam waaye di bàyyi xel boromam incha allahu sëñ Adama xam naa ne mën nañ njëkkee ci xasida yi wala yow noo ko bëggee rek yow mi nga xam ne incha allah côté boobu yow yaa ci nekk incha allah. waaw xam naa sëñ Mouhamadou kon dañuy njëkkee rek ci xasaayid yooyu nga xam ne Serigne Touba Xaadim Rasul taalif na ko ci weeru rajab ndax kat waxoon nga ne it weeru rajab daa bokk ci weer yi nga xam ne ñooy weer yi gën a màgg ci weer yi gën a màgg ci la bokk teewut na it weer yëpp a màgg comme ni mbindee fi amee ndax suñu borom wax na ne laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim tey li mu bind lépp doomu aadama da ci gën a bëgg waaye teewul nag mu jël benn mbindeef mu gën ñëpp mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kon jàpp naa ne it weeru rajab it lu weer màgg-màgg it bokk na ci weer yi gën a màgg kon mel na ne Serigne Touba it xasida yu mu tànn ba bind ko ci weeru rajab xasida yooyu ci am solo la kon oustaz kon man bëgg naa sëñ Mouhamadou bëgg naa nga indi yenn ci xasida yi nga xam ne Serigne Touba moom la taalif ci weeru rajab ak nu ko Serigne Touba tëggee ak it may yum ci wax ak it njariñ yum ci wax ci gàttal ci lu tënku rek incha allah taala nga dikkal ñu si ñu doog a ñëw ci Cheikh Mouhamadul Fadal ibnu Xaadim Rasul. macha allah sëñ Adama am na solo boo xoolee Cheikh Mouhamadul Fadil Cheikh Ahmadou Bamba suñ borom may na ko lu yàgg te gënawut àdduna. moom Cheikh Mouhamadul Fadal. moom Cheikh Mouhamadul Fadal. nga xam ne loolu dafa bokk ci ngëneel li nga xam ne moom suñ Fàllu am na ko. waaye tamit bokk ci may yi nga xam ne Serigne Touba Xaadimal Mustafa am na ko. loola li la koy woon mooy. ci rajabu ama hisas la Serigne Touba déclaré li nga xam ne moo nekk ñëwu ki nga xam ne moo nekk Cheikh Mouhamadul Fadil. kon waxoon na ko bu yàgg waxoon na ko bu yàgg kon. déclaré woon na ko bu yàgg. waaye nag ci biir loolu. mu bind ci xasida rajabu ama hisas am na ci tarjumaan yoo xam ne mooy indi rajabu haysasin aslaha kulliyati boo demee ci xasida googu Sëñ Tuubaa bi mu jëlee raa u rajab gi
dafa ne rabbu sama wal aradi llahu xat an wala ilaha illa allahu ki nga xam ne moo nekk borom asamaan nekk borom suuf moom borom boobu mooy ki nga xam ne moom rek la ñu war a jaamu amul kenn koo xam ne war nañ ko jaamu ku dul moom moom borom bi subhanahu wa taala mu jël jiim nga ne jazaau rabbi wa jazaul muntaqa saaqa li xayri jihati maa yutaqa nee na payuk suñu borom ak yonent yàlla muhammad nee na wommatal na ma ba lépp loo xam ne si nii moo mooy jublu lu ma bëgg la waaye lépp loo xam ne lu ñu ragal la wala loo xam ne dama koy ragal ci samay mbir loolu du ma jege bi mu jëlee baaga nag ci la na barakatul kitaabu wal xadiisu xaadat liya tawilu wa tahdiisu barkeb alquran ak waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy ahadis yi wommatal na ma dégguk alquran ak comprendre gi nga xam ne si nii comprendre naa ko waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne xasida gi ci rajab la ko bind muy xadisu xayrul alamina fassara liya kitaabuhu umuri sayara nee na yàlla leeralal na ma li nga xam ne moo nekk waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne Sëñ Tuubaa moom ci weeru rajab la ko suñ borom xamal hadis yi nga xam ne lépp hadis yu wér la waaye ci weeru rajab la ko suñ borom subhanahu wa taala xamal hadis yi nga xam ne yëpp ay daif la nga xam ne hadis bu mu jàpp rek day wér na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo wax hadis boobu waaye hadis bu mu woon gannaaw rek dafa gis na hadis boobu noonu bokkut ci li nga xam ne yonent bi wax na ko waaye dañ ko koo neel nee na waaye tamit ci weeru rajab la ma suñ borom diggloo téeréem bii di alquran dégg nga mu ne xadisu xayrul alamina fasara liya kitaabuhu umuri sayara yasara samay mbir yëpp nekk na lu yomb nee na waaye ci weeru rajab it yonent bi bég na ci man surra rasulallahi sallallahu alayhi ma ubdi bihi illahu lan moo ko bégloo li ma suñu borom jox ci li nga xam ne moo nekk weeru rajab mu ne yaquudu lii ilal jinnaani laahu bushara laa ilaha illa allahu nee na nag ba may tàbbi àjjana ama xaysas bii nga xam ne moom laa la wax ba may tàbbi àjjana ama xaysas mooy 1338 ci gàddaay gi loolu moo dëppoog 1879 nga xam ne 1879 la Sëñ Tuubaa déclaré ñëw Cheikh Mahamadou Fadil ñu di ko xaar boo xoolee tamit ci weeru rajab Sëñ Tuubaa bind na ci xasida gu ñuy wax rajabu zahrul lakram xasida googu boo demee moom la Sëñ Tuubaa commencé raditu an rabbi wa rabbi radin anni fii zahri bil igradi yàlla gërëm na ma ci weeru rajab man gërëm naa sama borom ci weer wi waaye lépp loo xam ne mooy gaar kuy dox dem ci yàlla loolu noonu suñ borom fegal na ma ko ci weer wi Sëñ Tuubaa bind na ci xasida gu ñuy wax yawmu arbaa i rajabin moo tax Sëñ Tuubaa waxoon na mag ñi ne weeru rajab bés bu tombee commencement bi bés bu tombee àllarba weer woowu gën leen cee profité ndax daa bokk ci rajab yi ëpp ngeneel xasida gii nag bi mu koy bind rajab googu dafa tombee woon premier fan bi dafa tombee woon li nga xam ne moo nekk àllarba mu bind ko mu jël yaa u yawmu gi ci la ne yuusilu lii rabbi jamilu baaqi nga xam ne boo jëlee rabbi jël jamil jël baaqi moom moo lay jox rajab raa gi moom moo nekk raa gi moom la def rabb jiim gi moom la def jamil al baaqi gi moom la def baa gi nga xam ne Sëñ Tuubaa dafa digg boromam di dund boromam ba nga xam ne léppam lu mu doon da koy delloowaat ci biir boromam nee na yeggale na ma jokkale na ma may na ma ki nga xam ne sii nii moo nekk borom bi nga xam ne daa jekk te lu mu teg loxo loola rafet te moom mooy aji des maa gaaba anil akabiri subaaqi nee na li ma yàlla jox loola umpoon na gaa yu baax yi nga xam ne fii ñoom ñoo fi jiitu loolu ump na leen mu ne waajahanil baaqil jamilu rabbu bima bihin tëha li gayri sabbu yàlla suñu borom daal jublul na ma samay mbir jubu na ko moom suñu borom mu jekk mi nga xam ne lépp lu baax moo ko baaxal léegi li nga bi ma bihin tëha mu ne ci li nga xam ne nag la ma jublul mooy jeexal na moom yàlla jeexal na li gayri sabbu ci li nga xam ne sii nii dañ koy ŋàññee nit yàlla jeexal na ko ci samay mbir loolu du ci am mu jël miim ga te yow mu ga kon su ma la waxee yow mu gi rek du jar ñu egg ci arbaa gi ndax day gudd waxtu du la ko may mu jëlee miim ga la ne malakanil akramu
fi fard rajabin tamlika man minhu yafi xayra ajabin nee na yàlla suñu borom subhanahu wa taala moom loo na ma moom yàlla mu tedd mi ci rajab gu tedd gi nee na fard per na ma dégg nga waaye tamit moom loo na ma rajab li nga xam ne si moo nekk weeru rajab nee na tam lii kan moom goo xam ne man minhu yafi nee na moom gimma ci moomal ci la jeexee génn jox ma ba mu jeex tak xayral ajab ngeen gi yéeme nga xam ne tey mbiram sëriñ bi ni muy yéemee suñu borom di ko joxee muy doxee noonu loolu noonu leneen loo dem doo ci gis lu yéemee noonu waxoon na tamit ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ay mu'jizaatam loolu jox na ma ko wa xayru xayraatin ladayka du xerat nee na mboolem yiw yu baax yi comme ça xayral ajab nag sëñ bi bu ko amee ba pare am xayrul xayraat kon ahmadoo gën ku fi ne macha allah ku fi nekk rek ahmadoo la gën moo tax waxoon ne waxoon na yonent bi fuqtu siwaaka bi xitaabil baaqi nee na ku dut yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woon naa ko gannaaw raw naa ko dootuma jot la ci lan laa ko rawee mooy ci ni may wàqanteeg sama borom subhanahu wa taala dégg nga wéy na ci weeru rajab it yumnu kazu zahri ka rajabin xéewal yi nga xam ne yàlla def na ko ci weeru rajab wéy na ci tamit xasida gu ñuy wax ahmadu usra bihi am na ñu jàng ahmadu asra bihi ñaar yëpp mën naa dem dégg nga ne yenent bi nga xam ne suñu borom da ko rañaanale ci weeru rajab wéy na ci weeru rajab it xasida gu ñuy wax jaadalana bi kazu rajabin jaadalana jox na ma may na ma wommatal na ma bi kazu rajabin ci ñaar fukk ak juróom-ñaar weeru rajab kazu kaaf gi 20 la zëy gi 7 muy juróom-ñaar kon kazu bi lim ci indi lim la ci biir adat mooy kazu mooy ñaar fukki fan ak juróom-ñaar dégg nga rajabin ci weeru rajab xam nga li yéeme sëñ Adama mooy ci weeru rajab ci benn bés bi ci diggante boobu yàlla rañaanale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko ci julli juróom may ci sëñ Tuubaa lii mu ko may ba pare sëñ Fallu yàlla tànnal ko bés boobu mu wàcc ci jamono moo tax daan na wax yonent bi dafa na lay mën a cëpp boo xoolee ci xasida ak jaadale naa bi kazu rajabin sëñ Tuubaa bi mu jëlee jim nga ci leen la jaza zil arsil azimi wa jaza xayra wali qaada waadan jaza nee na payuk suñu borom gim ma fay moom borom aras mu màgg mi dégg nga ak fayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wommatal na ma ngën gi am goo xam ne moseefu ko am mu ne illa ya qaada lahu bishra ahmada nee na ci kazu rajab ci la ma yàlla wommatal mbégtam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yasuru xayral mursalin jàng nga ko ci xasidam da nga jàng nga yasuru rasulallahi xatti bi mawlidi jàng nga tamit mu naan faraxtuhu bi xidamin la saaniya laha min al xidamin laysa faaniya dégg nga loola mu béggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mbégte moom nga xam ne yonent bi day bég ci ay mbiram nee na yàlla ak ma ko defalee ci weeru rajab nee na waaye ci kazu rajab it la ma ko defal ci kazu rajab illa ya qaada lahu bisra ahmada dégg nga kulla anain wal aza fahamuda nee na nag lépp luy loo xam ne si ni lu nit gërëmut la ci ay jëfam yàlla seppil na ma ko ci weeru kazu rajab boobu fahamada ma sant ko nee na ma sant ko bi mu jëlee daaga nag ci la ne daa midaadi wa aqlaamil yawma tey jii day sama xalima li tax ma jël ko mooy li sukkuri ngir sant waaw sant sama borom ndax lan suñ borom li sukkuri xawsin maa yafuuqu sawma maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moom moo ma wommatal ci kazu rajab gii may waxe kiin li ci bind xasida gii loo xam ne kaweem ngëneelam ak gënam ak baaxam moo raw koor kon loolu nu mu toll lu kenn xamul la nga xam ne ngëneel ak daraja yëpp maam yi am ci biir xasida gi maanaam lu ko may yi ko suñu borom may maanaam moo kawee koor maanaam fi mu toll nii soo xoolee weeru koor liñ la ci wax yëpp bu commencé gis nga émission yi ñu ciy def ci weeru koor waaye mu ne loolu lépp boo ko xoolee ci weeru koor lépp boo ko xoolee da ngay gis ne la weeru koor di baax ak la mu baaxle li ma yàlla defal ci weer yi mu ëpp ngëneelu koor ci weeru rajab mu ëpp ngëneelu koor waaye yemut foofu am na lu gën a yéeme loolu ndax nee na lii qaada rabbi muxjilal qiyaam
nee na ci kazu rajab la ma yàlla wommatal loo xam ne mbaaxam ak ngëneelam ak darajaam dégg nga nee na gàcceel na mbaaxuk taxaw say guddi yëpp di dundal guddi yi di jaamu yàlla ci ay julli ak ay awraat ak ay leneen yu baax yi ngay jàng ba ci jàng alquran nee na li ma ci yàlla defal ngëneel ya rëy na ba féete na kaw loolu allahu akbar mooy lii xawada rabbi muxjila xiyaamin mu tax sëñ Tuubaa ay mbiram kenn xamul lu mu doon kenn xamu ko kenn xamul lu mu doon kenn xamu ko da ngaa daw wutali koor mu ne la li ma yor a ëpp loolu nga ne ko naa dem ci xiyaamu lay li mu ne la li ma yàlla jox ci rajo ba ëpp loolu te nag lii nag nekkul ne moom la sëñ Tuubaa am tout court de dafa nekk ne lii sëñ Tuubaa li mu am ci weeru rajab rek waaw li mu am ci weeru rajab waxut la lii laa am ci weeru rajab ak weeru saabaan ak weeru nangam ak nangam ba weer yi jeex moom laa am ci sama tukki bi moom laa am ci tagg gi déedéet lii laa am maanaam lii mu am ci lii muy wax ni ci weeru rajab la ko am waaw mu ngi mel ni ouvrier bu la ne marché sangam gañe naa ci lii marché sangam gañe naa ci lii marché sangam gañe naa ci lii waaye taxut ouvrier bi généraliser la ne la lii laa am ci marché yi ma def année sangam déedéet weeru rajab bi la wax ci weeru rajab bii mu ne illa yaqaada rabbi muxjilal qiyaam wa muxjila jihaadin mu ne jihaad tamit moo xam jihaad bi nafsi wala jihaadu bi sayfi waaye jihaadu fi sabilillah lu muy am doole li ma yàlla jox ci weeru rajab mu ëpp doole tiyaabay jihaad allahu akbar tiyaabay jihaad nee na wax siyaam ak koor confirmé waat koor bi kon li ko yàlla defal ci rajab soo boole tiyaabay xiyaamu layli ak jihaadu fi sabilillah ak siyaamu ramadan ngëneel yooyu la ñuy foor ahmadu ne li ma yàlla ngooral jox ma ko ma téye ci weeru rajab ba ko ëpp doole moo ëpp doole wóy na ci tamit xasida goo xam ne mu mel ne daa am ko yëngu ci ligne bi bisimilah waaleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi sant bu baax alhamdulilah arika alhamdulilah foofu la ci rajo bi la nekk de waaw yaa ngi émission Benno FM suñu Mbàkke Oustaz Adama bisimilah sëñ Adama na def mu ngi sant bu baax suñu Mbàkke naka yite jamono sant bu baax alhamdulilah naka yaram bi sant bu baax tubaarkalla alhamdulilah tubaarkalla xaw na maa yéex a dugg de dama taw bi ma tëjoon fële fa ma newoon aw ma fa ma mën a liggéey te crédit macha allah macha allah di rafetlu liggéey bi taxawaay bi yàlla yokk xam-xam bi amin kër yi amin suñu Mbàkke amin suñu Mbàkke amin ñun moom Adama wax dëgg yàlla béy si suñu waaye ñaare fu mu yëngu fu mu ne fu ne ñu fekk ko fa waaw moo tax ma ne xaaral ma dugg sànni sama ziar def sama contribution tubaarkalla waaw sëñ Mbacke waaw ñu ngi rafetlu bu baax contribution beeg ziar bi incha allah waaw maanaam dañ la bëggoon laaj weeru rajab bi waaw waajtaay beeg màggalu sëñ Fallou gi maanaam noo koy dundee soo fakala macha allah rek comme na ma koon dundee ay at yu bëri rek seen fi gan yi ñëwee nga dalal leen bu ngi mag ak jaa nga yel leen ñibbi wallaay ndeysaan loolu daal la may def daaw géej moom la fasee defal yal na yàlla jàppandal lépp amiin yaa rabbi barke Sëriñ Fallou tubaarkalla suñu Mbàkke kon nu ngi lay sant suñu Mbàkke waaw nu ngi lay sant nu ngi lay gërëm kon jërëjëf suñu Mbàkke ndeysaan ku baax la te it comme ni mu ko waxee nii rek moom màggal Kazu Rajab moom màggalam la moo tax bi ñu ko waxee dana incha allah lu ma mën a def rek dinaa dugg ci jotaay bi incha allahu taala def sama participation kon nu ngi koy sant nu koy gërëm kon 88 628 19 02 képp koo xam ne bëgg ngaa jokkoo ñun ci émission bi incha allah boo ci jaaree di nga jokkoo ñun kon suñu Mouhamadou Sène yaa ngi woon ci xasida yi ak daraja may yi nga xam ne suñu borom moom la may Serigne Touba ci weeru Rajab incha allah ndeysaan nga gis sëñ Adama loolu lépp suñu borom defal ko sëriñ bi ci li nga xam ne moom moo nekk weeru rajab waaye bind na ci geneen xasida goo xam ne xasida gi ci boppam Kazu Rajab la ko tuddee Kazu Rajab boo xoolee Kazu Rajab dafa doon ñeenti araf kon da ngay gis ne xasida ga ñeenti bayit la ñeenti bayit yooyu la moom la sëriñ bi commencé ku fiitumul aza fa saari'u ila
fegal naa leen lor na ngeen gaaw shukri ila shukri zi lazi ladayhi afdalu na ngeen gaaw dem cant ki nga xam ne jóor na ay ngëneel ci seen kanam afdalul ilah gën gi ngëneel jóor na ay ngëneel ci seen kaw kooku mooy suñu borom subhanahu wa taala nga xam ne suñ Tuubaa lépp loo xam ne si ni yàlla defal na ko loolu daf koy ëlbati def ko muy cant suñu borom subhanahu wa taala waaye ci weeru rajab it ci la bind xasida ak Mafatihul Bichri kon ba tey ci biir anniversaire bi nga xam ne moom ngay defal julli ak isra wal mi'raj ak gën àdduna sëñ Fallou mën nga cee boole xasida yi ba ci Mafatihul Bichri mu doon xasida goo xam ne waa penc mi xam nañ ko ci ngëneel ak i tawfiq yi nga xam ne ñu ngi koy waxtaanee xasida ak Mafatihul Bichri doon ay tënk waaye tënk bu njëkk bi Sëñ Tuubaa mu ngi ko tënkee inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman moo tax comme inna allaha liif la commencé moom la jël ne ahadu salli wal tusallim sarmada ala allazi sammaytuhu muhammada jël nuun ga saddaga ca kaw nuun ga mu ne naafiu salli wal tusallim sarmada ala al xalili wal habibi ahmada ba mu jëlee nuun ga nag ci la waxaat naafiu salli wal tusallim kulla xiin ala nabi ka raisi salihin yow yàlla yaay kenn yaay ki wéet yaay ki beru yow rek yaa jare jaamu maa ngi lay ñaan nga dolli xéewal yi du dakk ba faw ba cay ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow yàlla yonent boobu nga xam ne moom moo nekk sa xarit moom moo nekk sa soppe te moom nga cant goo xam ne biral nga ko mu ne yonent boobu nga xam ne jël nga ko def ko mu nekk raïsa saalihin njiiti gaa yi nga xam ne ay gaa yu baax yu bëgg lu baax lañ tey liggéey ci sa yoon wi muy yoonu yàlla di ci jihaad di ci jaayante waaye di ci woo tamit li nga xam ne moo nekk ay doomu aadama mu mel ne am na mbokk muy yëngatu salaamaaleykum wa rahmatullah waaw waaleykum salaam yaa kay bisimilah waaw sëñ Modou waaw waaw seen yaa oustaz ñu ngi ziar bu baax macha allah ndongali la oustaz Ndour waa Daaru Tanzil macha allah yaa oustaz am nañ mbégte ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ziar ñu ngi lay fay bu baax alhamdulilah tey ñaan kàddu gi fekk la ci émission jàmm amiin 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 ñu ngi teewloo émission bu baax a baax am na solo ndeysaan ndeysaan yaa ngi ñuy defal ay waxtaan yu am solo ci Kazu Rajab bi ndeysaan yàlla nañ ko teewee ay at amiin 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 di ñaan xéwal yi yokk bu baax a baax amiin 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 dañoo xawoon am coupure nag fii nii ci Daaru Tanzil waaw ñun ñi sax moo tax émission bi yéex a commencé waaw boobaak léegi ci la ñu nekk nii moo tax mu yéex a commencé wallaay waaye waa Daaru Tanzil yëpp ñu ngi koy teewlu ndeysaan ndeysaan ñu ngi rafetlu waxtaan bi te di ci bég te di ci kontaan wallaay wallaay ndeysaan Oustaz Ndour yàlla saa borom guddal fan yi waaw nu ngi lay saar bu baax a baax mu mel ni rëcc na mën naa ñëwaat ndax bëgg naa tey moom ku dugg rek dana wax yëg-yëgam ak gis-gisam ci Sëriñ Fàllu ndax day koo xam ne ñëpp ko yëgandoo ñëpp ko dundandoo muy Cheikh Mouhamadul Fadil ndax day mbégte mu daj ñëpp di may gulaal ñëpp di njëriñ lu bàyyiwut kenn muy Cheikh Mouhamadul Fadil mu mel ni ñu ngi woon ci Bichri bi mu jëlee tamit liif ga ca laahu moom la wax ne ahadu salli wal tusallim fi abad ala rasulika siraaji man abad jëllaam ga ne latifu salli abada wa sallima ala xalilika muradil ulama ba mu jëlee laamug ñaareel ga ci la ne latifu salli abada maa salaam ala sirajika lazi jalla zalaam nga xam ne bi mu jëlee liif gañ aj ci kaw allahu ga mu ne uktub lahu fil ali wa sahbi xayra salaamayni wa waddih lahbi ba mu jëlee alkubeer ga laahu ga jeex mu ne habli rasulullahi xilaam fi aqlaami busharatan yaaman mahal malaami yow mi nga xam ne far nga ci man yeddaange mayal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sama xalima yii ci sama mbind ak mbégte ci la waxee tamit yow sunu borom na ngay continuer di dolli jàmm xéewal ci lamp gaa yu baax yi ki nga xam ne moo fi jëlee lëndëm ndax ba lampam ba leeree rek la lëndëm daal di dàqu daal di daw ki nga xam ne borom xam-xam yëpp yi xam yi xew moom lañ jublu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye dem nag ba ca biir xasida ga mu naan wahdi siraatal mustaqima kulli sama lépp nga tegu ci siraatal mustaqim mu ne waj'al kasiran laysa yafna kulli na nga ko def na nga ma defal ma doon ku bëri de ku dul jeexal dara waaw du ma jeexal dara waaye wax nañ ci biir xasida googu ci lañ ko joxee information bi nga xam ne mooy ganek àdduna Cheikh Mouhamadul Fadil wax naa la 1879
lañ ko dig sëñ Fallu xoolal ba 1888 sëñ Fallu doog a gën a àdduna 7 ans wax ne ne ci la commencé nag ca biir xasida ga naan yaa fadilan fadalahu alxalaaqu yaa man bihi faariqani al imlaaqu wajahtuka al yawma wali razaqu kaana bi ma tanmu bihi al arzaqu maxawta anni ma bihi nifaaqu anni maxa wa jaani nifaaqu radarta li ma zaanahu lifaaqu bi man bihi astanaarati al afaatu jaa rida wal fawsa wal itaaqu bika kama bika atalati al itaaqu bika axtawayna ma lahu al nastaaqu salla alayka akramal axlaaqu nga xam ne bayit yi boo ko peesee dalay jox lu bëree bëree bëri ci lu feeñ ci biir dund sëñ Fallu jàmm ju bëri ji wërsëgu bëri bi xéwal gu yaatu gi ngërëm li dégg nga ak yeneen yu bëri yoo xam ne mu ngi ci biir dund sëñ Fallu xam naa ne fi mu toll foofu ñu xaw ko gaawal tuuti ndax jëm ci laajte yi nga xam ne yitteel na seeni borom te waxtu wi jege lool tey waaye boo xoolee tamit subhaana lazi asra bi abdihi layla boo jëlee baatu bi abdihi nga xam ne loola ma nga xewe woon ci guddi Kazu Rajab boo jëlee baatu bi abdihi boo ko adadee da lay jox 83 waaw bi abdihi 83 la lay jox mooy tolloog dund sëñ Fallu mooy tolloog dund sëñ Fallu moo tax sëñ Fallu doon wurus woo xam ne yàlla may na ko sëriñ bi wax nañ biñ ne zali yàlla bu mu wooyee gaa yi di leen woon ngëneel li gaa yi kenn ku ci nekk di dagaan pour jot ko Sëñ Tuubaa moom daa liggéey ndax bi mu leen ko wonee kenn ku nekk bëgg ko da leen ne zalika fadlullahi yutihi man yasha nan ngay def nag ba sa borom neex la Ahmadu xalaat loolu dem wuti ne comme innal fadla bi yadillahi yutihi man la yasha wala huzul fadlil azim bàyyi ma liggéey ci la liggéeyee ba suñ borom daal di koy gërëm ànd ak moom pour jox ko ki nga xam ne moo nekk ngëneel li muy Cheikh Mouhamadul Fadil wax nañ ne bi mu gënee jamono Sëñ Tuubaa bi mu ko joxee Mouhamad daana la ca topp suñ borom dana leen ko woon nee na suñu borom daa def lu mel ne ab niis ñu teen mag ñi teen gis ñu bind Fadilu ca kaw loolu nag xissa bu siiw la am na ci mag ñu bëree bëri ñoo xam ne wax nañ loolu moo tax woykat ba wax ne comme ajjuma la gën a àdduna mu sadd ci ay woy ne ajjuma tey Kazu Rajab la takku jundillaahi gaalibina dar ko mbër may bàkku nee nañu keroog daam dana des ko nàmpal fekk jant sowul kenn bu mu ko jox toqantal nee na bésub keroog wax nañ ne rasulillahi ñëw na fa ngir juddoom ba duunallaahi nee na ba bés ba dellisee ñu daal di koy ngénte lampi ne liir bi dana toog bay atte sëriñ bu mag bi moo ko tuddee Faadilu mu yor ngëneel ya doon faridun kaamilu xoolal ki nga xam ne dafa gane àdduna ñu koy ngéntee kee toll fële naan liir bi dana toog ba doon xalifa baayam kooku moom tamit beneen affaire la moom it moo tax maam Cheikh Rafal Cheikh Ibra fi ko nit ñi foog raw na fa ay xel yu bëree bëri yu kenn natut moom maam Cheikh Ibra liir bi ñu leew di ko jox tur liir boobu la leen doon wax ëllëg li muy doon ne liir bii day dana toog bay at moo tax mu ne bés ba dellu see ñu daal di koy ngénte làmp ne liir bii dana toog bay at te Sëñ Tuubaa ngëne li ko yàlla jox loolu tax mu ne akramani inda zawil idlaali wa qaadali ma gaaba anil misaali li ma yàlla jox mu ne su ko misaal Sëñ Fallu nag dafa bokk ci loolu moo tax Sëñ Musaa Ka ne na bannu balla nujumun biddiw saful weer Sëriñ Fallilu mooy weer wi leen di jox leer alil fadli mislun dégg nga mu samp laaj ci penc bi nag mu ne alil fadli mislun ndax da ngeen fee gis ku mel ni Sëñ Fallu falaa taqiisu mun déet bu leen jéem a nattale ximaaran bi jawaadin kenn di jël mbaam di ko tëkkaleeg sëf la mu sëf ximaaran bi jawaadi mu ne fa zaara isu mu ne kooka daa jiitu njiit la na ngeen seere ne fekk jàngu leen siin baa siin baa moom daara duñ ko jàng daara moom li ñu xam mooy baa siin waaye siin baa moom incha allah waaw bu waxtu wi jegee mën nga tàmbali question yi ndax Sëñ Fallu moom géej la te géej kenn di ko tànqee kooku pël macha allah nee na leen leer na fekk jàngu leen siin baa Sëriñ Fallilu lay def borom Tuuba Sëriñ Fallilu laajal lu la neex laaj ku Seexi Bamba di baayam lu ko neex laaj dégg nga waaye moom loola da koo teg fële jël njureel di jëndee ko taalibe bind ay bayit tamit pour lu seere loola bëgg Sëriñ Tuuba bëgg ko kenn mënta takk moom Cheikh Mahamadul Fadil moo tax mu ne ko bu lislaam defoon nag pal da ngay dóor xaañ nde Mbàkkeek Mbusoo bi fii daa maas laaj moom it daa maas laaj fii mu ne fi daa maas laaj ndax fi mu toll nii ku bokk ci Mbàkke rek tedd nga
ku bokk ci mbusoobe rek te laaloo Mbàkke tedd nga bokk ci mbàkkuk mbusoobe nag waaw mu ne moo tax suñu saako noonu na ko yaa nàmp ñaari weenu ngor waaw mbàkkuk mbusoobe duñ ko njar yaa nàmp ñaari weenu ngor mbàkkuk mbusoobe duñ ko njar moo tax mu waxaat ne falil fadli fadlan falaa yu baaxee bu kenn ñëw di jéem a diir Sëriñ Fallu mbagg ndax daa am ay ngëneel yoo xam ne moo ci raw kudut moom nee na xoolal li mu ko ba laqaj hajja wa labba wa zaarataha Sëriñ Fallu daa aj ziyaare yeneen bi te Sëriñ Fallu ci ajam gi loo ci xamul ziyaare na gaa yu baax yu bëri moo tax boo xoolee ci biir njabootam da nga ciy dégg ay tur yoo xam ne si nii tur yooyu noona da lay yéem ndax mën nga ne moom ak maam Thierno ñoo xaw a daje ci yenn tur yi ci biir Muridiya dégg nga ay tur yoo xam ne ay góor yàlla yu mag yoo xam ne ziyaare ji woon na leen ca ajam ga la leen tuddee ñenn ñi ñoo xam ne dund na tasawuf ba xam leen mooy Cheikh Ahmadou Rafaay xam nga ne moom kiñ ko tuddee doon na kilifa goo xam ne ci ëhlu tasawuf waaw gu yéeme la incha allah kon xam naa ne dañ lay delloo kàddu gi incha allah nga daal di dugal say laaj xam naa ne waxtu wi li ci des gàtt na lool xam naa laaj yi day doon day tënku rek incha allah mboolem ñi ci internet bi it ñu ngi def seen réaction mel ne it waa TikTok bi ñëpp a ngi koy bàyyi xel ndax am gu mu am solo ku ñu wax Ibrahima Ndaw dafa laajte ne maa farq bayna al asr wa dahr lan mooy tàqaleb asr ak dahr waaw macha allah asr aqsaru min al dahr maanaam jamono moo gën a gàtt dahr bu ñu leen ne asr baatam asr bu la ko arab waxee moo gën a gàtt parce que asr day borom day xew yi leneen xew dahr nag ci biir dahr la borom jamono di génn ci jamono waaw ndax dëxër borom xam-xam yi wax nañ ne buñ ko doon natt mu ngi tàmbalee téeméeri at ba 1 milliard at waaw 1 milliard at maanaam loolu mooy dëxër dégg nga ñu ne kon siècle boobu dégg nga ñii ne ba 1 million at waaye da ngay xool rek bu doon junney at rek yàgg na asr nag moom gën gaa gudd du passé téeméeri at moom asr gën gaa gudd du passé téeméeri at nga xam ne asr ak zaman dañoo jege dégg nga asr ak zaman dañoo jege mu it lu jara bàyyi xel ndax léeg-léeg nga jël nit moom loo ko dëhr dégg nga léeg-léeg nga jël nit moom loo ko asr dégg nga te fekk al asr aqsaru min ad dëhr asr moo gën a gàtt dëhr te fi mu nekk nii boo xoolee Sëñ Tuubaa li muy wax ci ay mayam dem na ba ne romb na sax dëhr Yàlla may na ko loo xam ne romb na dëhr kon loolu diiru àdduna la macha allah waaw diiru àdduna la macha allah kon ñu ngi koy jaajëfal ci laajteem boobu jërëjëf Moussa Dramé moom it laaj na ne maanal himma maanaam Sëñ Tuubaa dafa wax ne mii kii dafa wax ne yonent bi moo ko waxoon ne ko rabbi ashaabaka bil himma nee na moom himma googu la bëgg nga firi ko mooy lan himma waaw himma mooy azmu li fi'li shay'an aw amala bihi mooy nit ki yéene pour def dara yéene boobu nekk ci xolam mu dem nag ba yéene jooju mu am ci doggu loolu mooy himma waaye nag dafa am beneen méthode boo xam ne moom la ñu Sëñ Tuubaa jàngalee himma mooy nit ki li ko war bu mu ko sàgganee li ko war waaw te li koy may ëllëgëm bu mu ci sonn maanaam lislaam Sëñ Saaliw bi ko waajee tagg neen lislaam mosut xam mageem diina mosut xam mageem mbindee fi mosuñu xam coonoom ndax lan toujours rek mu nga xool naka lay def ba liggéeyal boroomam ci biir jaamu yàlla yi kon ki am himma rabbi ashaabaka bil himma wala turabbihim bi dars loolu noonu li muy tekki mooy mag ñi jàngoon nañ xamoon nañ waaye himmatul muridiya mooy sóobu gi di sóobu ci yoonu yàlla yitte ji mu ko war a jox yëg-yëg bi mu war a am ci yàlla ak li mu war a doon wakkun ibna waxtika doon doomi waxtoom nga xam ne tey waxtu wi jàll dana fexe duy ko ci ay jaamu yàlla ay ngëneel ba waxtu wi fees dell ndax al waxtu say fa inam taxtaahu teew ka waxtu jaasi la boo ko dogut mu dog la himma jooju ba nga xam ne nit ki benn saadu jàll te saa soosu duy ko ba mu fees dell comme ni nga xamee ne muridiya noonu lay yëngatoo boo xoolee muridiya da nga naan ci li nga xam ci ay mbooloo ñoo ci ëppi màggal lan mooy màggal mooy dajaloo jox jaamu yàlla ñu lekk mooy dajaloo tudd yàlla mooy dajaloo
julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy dajaloo waxtaane yàlla wala ak yonentam wala kenn ci gaa yu baax yi wala kenn ci gaa yu baax ñi ngi waaj Kazu Rajab ku ne Kazu Rajab wax bernde ku ne Kazu Rajab da nga wax sikar da nga wax tudd yàlla maar sikar mooy tudd yàlla da nga wax jàng xasida da nga wax jàng alquran ndax commencé nañ ko am nañ ay nangami kaamil daara yaa ngi am ay nangami kaamil di ko jegaleel addi Sëñ Fallu kon loolu noonu moom moo nekk himma mooy jamono ju nekk dafay dem ba mbir mi da lay niru folklore te baatin bi dëgg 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 jaamu yàlla gu diis gann la jaamu yàlla gu rëy lool la jaamu yàlla gu màgg lool bés bii tey de jaay naa samay nelaw ndax lan damay déglu ji waxtaan wi ñuy waxtaan ci Sëñ Fallu Sëñ Fallu mooy kan mooy góor yàlla bi yàlla jox Cheikh Ahmadou Bamba mooy ki liggéeyal yàlla giirub dundam mooy ki nga xam ne jox na yàlla léppam mooy ki nga xam ne jàng na alquran mokkal na alquran bind na ay kaamil alquran ba bindi kaamil boo xam ne da cee ñaan yàlla mu ràmmu jaam yi xoolal loolu mooy himma nga xam ne bi himmatin aaliya tuksibul maali itte ju kawe daal moom la nit ki di amee njëriñu kawe sëñ Bay Jaxate waxoon na ne farlu mooy tax a for dala waaye yitte tamit mooy yett bunt kon bismillah tabarikalla masha Allah ci alhimma googu kii it mel na ne laaj mu mel noonu laaj nee na ma tarbiya lan mooy tarbiya xam nga tarbiya moom lu gudd a gudd la moom xam naa ne moom yaakaaru man dana xaj ci jataay bi ndax tarbiya bi xaal daa am tarbiyatul ruux tarbiyatul jismu dégg nga yooyu dafa am léegi nag buñ la waxee tarbiya mooy jëmm ji nga xam ne dañ ko teg bërëb di ko yaral yooyu dégg nga ba mu mën a not ruuxam mën a not jëmmam nga xam ne bu toogoon fii nii da nga gis ne comme ça masalan boo demee ci arme da nga gis koo xam ne yar nañ ko ba bu taxawee da nga yaakaar ne istati la mun a taxaw ne tekk fi mu ne taxaw boo duggee pale gis nga garde rouge yi ni ñuy def da nga yaakaar ne kii moom du luy dund objet buñ fi teg la lan la dañ ko yar tarbiya lañ ko defal ci loolu moo nekk tarbiya nit ki nag ci luñ ko tarbiya moom bu màggee ci loolu rek lay tari moo tax nit ki dañ ko war a tarbiya ci njub dégg nga mooy yaral ko ruuxam ba du bëgg lu lewut du bëgg lu daganut du bëgg lu baaxut du bëgg lu rafetut du bëgg lu gënut Sëñ Tuubaa nee na bu ngeen demee ci rafet tànn leen la gën a rafet bu ngeen demee ci baax tànn leen la gën a baax ba ngeen demee ci jub tànn leen la gën a jub ma nga ci neex ju xadaayil xaaj kon yii bu fekkee ne daje na ci nit ki ñu tarbiya ko ci loolu foofu dafay doon nit ku baax wax na ne Sëñ Fallu Mbàkke am na waa ju ñëwoon di wut ci moom xaru Tabaski mu yebal ko ci ka yor xar ya ba mu demee ca ka yor xar ya kooka ne ko yow kat dangaa yéex a ñëw waaye xar mii moo fi des xar ma nekk xar mu neex baat xam nga xar moom taamu nañ ci naqari baat xar ma la gën a naqari baat gën a am melo waaye xar ma neex baat waaye doon xar mu ci mooy xar moo xam ne karaw gi daa bëri waa ji daal xawute xemem xar ma mu demaat ci Sëñ Fallu ne ko dem naa ca ka yor xar ya de waaye xar mii la ma jox ma bëggoon nga jox ma nag ci xaru yar yi mu ne ko waaw mii moom nga war a am ndax xaru yar yi dañ ko fee bàyyi pour ñi ñu yar yow nag kenn waaw parce que moom comme bu fekkoon ne am na tarbiya dëgg lañ ko jox da koy doyloo bu ñëwee sant bu waree am ak ndolleen sëñ bi dana ko dollil boppam te du am benn kàddu gum ciy jàllale ki nga xam ne moo nekk sëñ Modou Bousso radiyallahu taala anhu nettali na ne ma dégg si sëñ Ahmad Rafaay mu ne sëñ Modou Bousso nettali na ko ne ko benn ba sëñ Fallu dafa am ay gan woo ko ne ko kay xelli café gi nee na sëñ Modou xelli kaas yi ci palaat ba mu mat sëñ Fallu mu bëgg a joxe sëñ Fallu ne ko est-ce que ñam nga café gi mu ne ko déedéet mu ne ko ñam ko mu ñam café gi ne ko mu ne ko saf na sukkar mu ne ko déedéet Mbàkke daa mel ni dañoo damm dégg rek mu ne ko jëlaat ko nga delloo ko ci cafetière bi te suukar ko te suukaraat ko ndax am na ñoo xam ne boo leen joxee café gi danañ la ko rusa delloo te danañ ko naan noonu te du fekk ne noonu lañ ko bëggee woon delloo ko ci sëñ Modou nee na may delloo kaas yi di delloo kaas yi ba yegg si ci kaas bi nga xam ne man moom laa ñamee woon café gi ma bëgg ko ci delloo mu ne ma bëgg ko ci def de xamoo ndax ñëpp bëgg nañ saw des gis lay tarbiya xamoo ndax ñëpp bëgg nañ saw des sëñ Modou nee na fa laa jógee bàyyi lu mel noonu xel ba dem naa benn jotaay ak ngan ñu indi ñu soow ma nag bañ ko indee am waajoo xam ne daa dugal bi ñu yëngalee waa ji dugal baaraam ñam ne ah waaw kay baax na ni kii kay moom mucc na ayib
nee na waaye bañ ma xelilee man dama ne doy na ndax sama xel dem na ci njàngalem Sëñ Fallu loolu mooy tarbiya dégg nga loolu mooy tarbiya ndax lee lan moo tax amul xememteef jëfandikoo waat ndax ni ñu mosee ci soow mi système boobu noonu ak ko jëfandikoo loolu it moom jàngale la ci jublu pour bi mu ko nettalee dégg nga waaye Sëñ Fallu ko jàngal fële nga xam ne Sëñ Fallu moo ko jàngalee fële benn waaye ñëw na moom ni muy tarbiya nit mooy benn waaye ñëw na ne ko Mbàkke damaa dégg ñu ngi wax ci cigarette rek nangam ak nangam moom daal tux mi lii ak lii man ma bëggoon xam lan nga ci wax mu ne ko luy loolu mu ne ko cigarette li ñuy tux mu ne ko luy loolu mu ne ko xamoo ko expliqué waa ji mu ne ko daal da nga cee yor nga ci daraam mu ne ko waaw mu ne ko génneel ma xool mu génne mu ne ko defal li ngay wax ma xool waa ji làmb amut almet mu ne daa mel ni almet daal laa doon wër waaye sama almet daal mu ne ko almet nga bëgg mu ne waaw nañ la ko wutali ñu dem wutal ko almet ñëw jox ko mu taal Sëñ Fallu jël kaale gi taf ci bakkanam waa ji di xëcc ma ne ko xëccal waa ji di xëcc ma ne ko xëccal ba mu yàgg waa ji mel ni luy moytu mu ne ko looy def nii mu ne ko moom kat daf maa commencé lakk mu ne ko xëccal mu ne ko daf may lakk de mu ne ko xëccal rek waa ji xëcc ba mënatu koo téye mu sànni ko mu ne ko lu tax nga sànni ko mu ne ko lii kat bu ma ko bawut lakk mu ne ko kon de boo ko bawut lakk mu ne ko su ma ko bawut lakk moom su ma ko bawut lakk rek lay tekki ñëw nañ ne ko ndax jàpp ak tiim nga xool xeetu tarbiya jàpp ak tiim bu gën mu ne leen ana ki ne jàpp gën mu ne mu ngi nii ana ku ne tiim a gën mu ne ko mu ngi nii mu ne ko kaay leen bi ñu ñëwee mu ne ana ki ne tiim a gën mu ne ko maa ngi ni mu ubbi ngise gam yoroon mu def ab lim ci xaalis mu ne ko tiimal mu tiim mu ne ko neel mot mu ne ko ana ki ne jàpp gën mu ne ko maa ngi ni mu ne ko jàppal ngise gi mu jàpp ne ko demal ak moom mu dem waxut kenn dara kon jàpp gën tiim ndax ka jàpp moom yóbbu na ngise ga waaye ka tiim moom tiim na ngise ga rek waaye jëf moomut la ca biir ngise ga kon jàpp woon na leen moo gën tiim waaye ma ngay yaraale ña ca jataay ba ndax li muy def yëpp am na ñu ko fekkee te ña ko fekkee ña ngi cay defaroo kon tarbiya dafa baax ci nit moom la ñuy wax nit da nga yar sa njaboot yar leen ci ni nga bëgg ñu mel waaye bañ a tàyyal mukk ci yar gi nga war a yar sa njaboot li daara moom ci moom nañ ko ko jox li kër gi moom ci moom nañ ko ko jox ba kooku su màggee dana xam fi muy teg tànkam parce que problème bi nit ñi démissionné ci tarbiya moom moo waral nit ñi di dal ci kaw sëriñ si te doo gis mel ni mag mu dal ci kaw sëriñ si gone yi rek kay dal ci kaw sëriñ si gone lay dal ci kaw sëriñ si di dal ci kaw tariqa yi di dal ci kaw gaa yu baax yi di dal ci kaw même sax kilifa aada yeeg kilifa réew mi ñi nga xam ne ñoom lañ état bi gone yi rek kay dal seen kaw mel na mag da ko def c'est parce que tarbiya lañ amul yar gi ñu waroon a am ba ruusa yëkkati genn kàddu gu tegginiwut ci pénc mi ba war a ruusa yëkkati genn kàddu goo xam ne dañ koy xeebee seeni waajur wala ñu xeebee ko seeni askan wala dara ci pénc mi duñ ko def day mel ni dañuy am lu leen di xabtal mu nuru fit ci ñoom ba lu leen neex wax lu leen neex def laqat yi gannaaw internet di saaga ku gën seeni baay di saaga koo xam ne moo gën seeni maam loolu lépp nag lu jar a bàyyi xel ba ñàkk tarbiya googu moo waral nit ki dafay dem jàng benn aaya du mokk sax bu baax mu xëy taxaw ci pénc mi sol ay grand mbubbam ne mën naa dekkil ku faatu taxaw ci pénc mi sol ay grand mbubb ne waa barsàq ñoom nga dajeel lu nekk nga koy wax ci yoo xam ne si nii ña ngay wax sax xam nañ ne lii moom xayru mumkin parce que ñu Sëñ Tuubaa ñun daf ñoo jàngal ba pare yeeñu ndax moom dafa yeewoon yeewute goo xam ne kenn mënu ko misaal ndax nabahtani tanbiha laa yaxfa alayhi say'un juttali bil afa kon jëmm bu taxawee naan man mën naa dekkil diw ba ma ko dekkiloon mu wax ñi nga xam ne ñoom ñoo ko faat ba noppi moom faatuwaat loola noonu yu kenn xamul la waaye ka koy wax nga waroon xool ka mu doon diggante bi mu gënee adduna ak léegi lan la liggéeyal yàlla ba yàlla war ko jox loolu diggante bi mu gënee adduna ak léegi fan la jaar lu mu def ba war a doon kooku nga xam ne danaan yàlla kii dundalaat ko yàlla dundalaat ko kooku mooy kan ndax kooku noonu jar bu na yàlla ba yàlla war koo mën a may loolu donte ko yàlla dana may lu ne ñu duñ weddi génn may yàlla waaye kii wax ji ku mu doon lan moo tax xadis bu ñu la ko jàngaleel raayul xadis nga xam ki solo xadis bi pour mën a xam isnaad xadis bi xam ndax xadis bi saxiix aw daif foofu ngay nattee nit am na koo xam ne bu la waxee wax ji rek borom Ibnu Asiir dafa ne wa ma aba subuutal xaqli fa huwa muhaal yow yaa ngi weex tàll sa tànk yi xar ba juróom xaj ci mën nga cee defu condamné yow yaa ngi bëgg sa aajo tey fajuwul
boo xëyee 100 francs yoo defee nangam da lay të doonte ko ngërëm ak daraja ak wilaya nekkut ci am xaalis waaye yooyu yëpp jëmm ji boole ko ba pare ëlbatiku moom digganteem ak yàlla moom leer na ko leerut setut baaxagut mu taxaw naan mën naa def nangam ak nangam ak nangam loolu lu kenn xamut la yow siiwale nga la të koñ ba nga dëkk kenn xamu la nga naan nit ki soo ma joxee nangam danaa def ba nga siiw nangam ak ay mbir yoo xam ne daal kenn xamul gis nga gaa yu baax yi mënoon ña ngay mën ba tey fekk ya fi nekkoon ña nga fi nekk ba tey waaye ña ko yor ña nga toog seeni ruq ku ñëw ñu dimbale la mboolem ñu ci penc mi la ñuy wax lu ay jaam mën la mais jaam yo ko mën du ñoom ñooñu taxaw ci penc mi di ko wax suñu aadama bismillah kon tarbiya lu am solo la macha allah oustaz su nga déggee noonu baax na lool ci mu ngi mel ne dugg nga ci internet léegi ak gone yi ñàkk teggin ak tarbiya mais oustaz rawat na jigéen ñi léegi moom doy na ko war de te maanaam ci penc mi ni nga ko waxee noonu da nga gis koo xam ne maanaam day taxaw wax loo xam ne waxuma la jigéen mais góor sax amul droit wax ko wala mu sol loo xam ne loolu moom ci tarbiya lay dal wala ci tarbiya la ndax première chose bi mooy man am na loo xam ne su ma ko bëggee wax dinaa xalaat sëriñ bi ma jox ko bu ko déggee am na loo xam ne su ma ko bëggee wax dinaa xalaat waajur yi ma meññi suñ ko déggee mais oustaz foofu it ma am lu mu laaj ndax da ngay gis koo xam ne caaxaankat wala ku nekk ci taw wala nangam bu demee sëriñ si ni ñu koy yàkkawlikoog ni ñu koy dalalee du ma am du bokk ak aadama seen bu fa ñëwee wala suñu Muhammad seen diggante boobu it lu jar a leeral la ndax sëriñ bi dafa yor àdduna yor alaxira yow taalibe bi alaxira la fa yóbbu mooy yàlla diggante bu sew la bu jar a leeral te kii àdduna la àdduna képp ko fi indi moo tax sëriñ bi bu egsee sëriñ bi jox ko àdduna comme àdduna la topp àdduna ko fi indi bu ñëwee sëñ bi jox ko àdduna yow nag la nga séq ak sëriñ bi ak la la fi indi bul fàtte ne du lii sëñ bi jox kii li la fi indi beneen mbir la te sew bu jar a waxtaane la sëñ aadama te nit ñi duñ gisee ne dañuy jàpp ne sëñ bi dafa yëkkati nitu àdduna ki bàyyi la sëñ bi dafa yor àdduna yor ëllëg ak defaru am sa borom yow nga wut si am sa borom léegi bi mu ñëwee nga dem ba jaawale sa borom mi ngay wut ak àdduna gii mu jox kii àdduna kii nitu àdduna wut siwu fi dara yàlla ndax àdduna la jógi àddunaa ko feeñal àdduna la topp àdduna la wut si fii sëñ bi jox ko àdduna waaw mu dem ak moom boo xarabee rek xamoo li la tax a jóg boo xarabee rek xamoo li la tax a jóg seytaane ka tàmmee yàq bu yàgg naan da ngay indi sa ganaar jox ko sëñ bi am ko jóge fële indi alalam sëñ bi toggalu ganaar ga jox ko kooku ay seytaan ay wax yu yàgg yoo xam ne yu kenn xamul la waaye gis nga ku sëkku jébbalu ci sëriñ alal buñ ko doon wuti duñ dem ci sëriñ si adduna googu noonu ñuy jàmbat ku ko doon wut doo dem ci sëriñ si ndax xam nga ne sëriñ si lu ñu yor jox nañ ko yàlla de am na ci ñoo xam ne bu ñu xëyee saa yi ñuy joxe dépasse ñu ci bëri duñ fanaanoo dépasse dañuy xëy rek suñu borom ubbil leen lañu war a am ñu am ko ñu def ca lañu war a def dégg nga fi mu toll sëriñ su bëri bu ñu la waxoon li ñu amee ci biti gi ñu dendal ngir ngor ak jom ak sutura ak liggéeyal yàlla yenn soxla jaamu yàlla yi da nga naan déedéet te loolu ñu jege sëriñ si xam nañ ci lu bëree bëri kon sëriñ bi nitu àdduna bu ñëwee ci moom wut si àdduna sëñ bi bugg dara ci àdduna la fa daje ci àdduna lay yëkkati jox kooku foog na moo fi ne waaye yow miy taalibi nag boo xamee li la tax a jóg xam nga ne li nga wut si woon mu ngi fi mooy yàlla neel ñaggi sëriñ bi ba am yàlla ci moom neel ñaggi sëriñ ba am yàlla ci moom amaa nag jëmmi ki nga xam ne dafa nekk cheikhul murabbi yëgadi ak sàgganee ak wàccee dayob taalibeem ngir nitu àdduna loolu moom mam noo maanaam sàgganee jëmm ngir jëmm moom loolu dañ ko bàyyi waaw ndax yàlla moom moo bindi jaam ñi jox la daraja juñ la wutsee kon loolu noonu ci boppam da nga ko war a bàyyi xel waaye nag loolu buñ ko jaawale ak àdduna gi nit ki wut si ñu jox ko àdduna ak yàlla ji ngay wër si yow loolu du benn mukk kon loolu ñu bàyyi ko xel incha allah suñu aadama baax na xanaa kon ñu continuer question yi xam naa waxtu bi mu ngi kii ndax 11h52 moo jot xanaa benn question war na fi xaj kon tontul question bu mujj bi rek oustaz dañoo wax ne fase ñetti fase la ki taxaw ne sa soxna fase naa la ñetti yoon ndax bala nga koo jëlaat góor dana ko fas wala waaw xam nga fase naa la bu muy fukki yoon ak juróom-ñaari yoon yooyu ay wax la rek waaw genn jataay moom benn fase fa mën a am benn jataay benn fase fa mën a am fase booba it dafa am fase yoo xam ne day tàbbi ci saase am fase yoo xam ne dañ koy jàppal dat mooy li ñuy wax idda
waaw loolu waxtaanoon nañ ci benn émission bu yaatu ci fase ñu fase bi ñuy jàppal idda ak fase bi nga xam ne donte ko borom dana jàpp idda waaye fase ga dog na am na fase goo xam ne nag danañ ko jàppal idda waaye fekk idda ba jeexul borom mën naa jëlaat soxnaam waaye taxaw ci benn jotaay nit ki fase naa la ba muy ñetti yoon loolu taxut maanaam mu doon ñetti fase benn fase la benn rek la benn fase la fase nag saa yuñ ko ajee ci dara loola bu ajee ko day doon fase waaw masalan tey ñu ne bu Sénégal gañewul Mali fase naa la kon saa yu Mali dóoree Sénégal ñàkk nga sa soxna waaw ñàkk nga sa soxna kon fase gu ñu aj ci dara loola bu demee na nga waxutoon rek loola day daal di doon fase gu tàbbi incha allah waaye fase naa la ñetti yoon fase ñetti yoon nag moom dafay laaj ba'da zawj dangay am beneen borom kër kooku bu la bëggee doog laaj jëlaat te beneen borom kër gi it bu mu doon baara yëgoo ba'da zawj ji lañ wax ngeen complot daal waaw ba'da zawj ji waaye du baara saw ji dégg nga baara saw ji moom la gars yi di wax baara yëgoo waaw maanaam takkal ma ko léegi sax ñu ne la bul fa fanaan ak boo fa def nangam ak nangam ak ay waxi wax waaye même takk gi sax soxna soosu bu ko keneen jëlee dafa am foo xam ne dana dem ba yegg foofu noonu nga doog ko war a mën a jëlaat te loolu yëpp nag ay nattu la ak ay yar ndax dafa am loo xam ne kenn bëgg ko ci soxnaam suñ demee ba nattoo la loolu nag wala ñu ne la lii mooy nattu bi ñu la war a teg lii mooy pen bi ñu la war a teg su ko defee pen boobu noonu ku nekk war na ko bàyyi xel ba loola doo sa yegg moom daal góor daal bu mu nekk ku gaaw a fase na nekk ku mën a muñal soxnaam te xam ne ku ko yàlla booleel yàlla moo leen boole su muñee yàlla fay ko ñoom ñëpp ku nekk muñal moromam waaw waaye tiitaroo ga daal gi may gis yooyu kenn xamu ko mel ni koo xam ne da ngay tiitaroo fase naa la waaw ba yow da ngay mujj fase ko da ngay mel ni boo mere doo too xam ne du fase naa la rek waaw nit ki mën ngaa mer ne tekk noppi nit sax dana nite goo xam ne soxnaam mën na koy ñaan baat mu ne tekk di noppi ba soxna sa xelam dellu si ba sëy ba doonaat loo xam ne du neex loolu la waaw ndax mer dafa doon lu doy waar kon daal ñu bàyyi xel loolu waaye fase naa la ñetti yoon ci benn jotaay moom taxut daal moom mu doon ñetti fase kon man ngaa tàggatoo benn yoon rek kon ok kon xam naa ne ñu ngi sant ñëpp di nuyu soxna Anta Dieye di ko ziare moom suñu yaay la suñu bàjjen ju baax la suñu Xaadim Touré Baye Mass ak mboolem waa daaray soxna Jaara Buso ñu ngi leen di nuyu bu baax incha allah di leen ziar sëñ Fallou Kane mu nga xam ne ma nga ci kër sëñ ba kër sëñ Maxtaar Fall ak mbooleem njabootu sëriñ bi di ziar Oustaz Ndour bi nga xam ne dugg na sànq ci jotaay bi ak sëñ Mbàkke mi nga xam ne dugg na ci jotaay bi ak ñi bëggoon a dugg te jotuñu egsi suñ jëwriñ sëñ Malick Salaan ñu ngi koy nuyu bu baax moom it di ko ziar al Oustaz Massamba Ndiaye moom it mi ngi ñu xamal ne mi ngi teewlu jotaay bi ak mboolem koo xam ne yaa ngi teewlu jotaay bi te suñu xel faay la ba mënuñoo jotal suñu nuyoo waaye jotaay bi ñu xam ne ñu koy teewlu ñëpp rek mënuñ leen maanaam jàllale waaye ñu ngi yëg bëgg gi ak yëg gi ak jàpp gi incha allah ak ni ñuy toppee jotaay bi ba ci ñi nga xam ne tamit ñoom ñooy indi seeni laaj di ko laajte loola lu am solo la ndax laaj bi nga laaj di xaar borom tontu la ko nga dem téye fréquence bi di déglu émission bi liy dox yëpp yow yaa ngi toog di xaar sa laaj boobu noonu loolu noonu lu rëy la te it am na ñeneen ñu ko mënoon laaj waaye ndokk ba nga xamee ne doy nañ leen waaye it suñu borom defal leen tawféex ba la ñuy laaj suñu xam-xam toll na ci mën ko tontu incha allah ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax wa axir daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa kamilan kulla ma nalhu wa naqsiduhu wa hab lana kulla ma naxtaar yàllahu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërëjëf Serigne Mouhamadou Sène ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne ak tam bi nga xam ne moom nga ñu indi woon monsieur Amadou Fadal nu ngi sant bu baax ñëpp di si gërëm ñëpp soxna Mari Ndiaye ñu ngi koy nuyu ak Mbacke Diagne ñu dugg léegi ak mboolem koo xam ne yaa ngi doon teewlu kon seen émission Nourul Houda nga noonu chaque ajuma 10h30 ba midi incha allah ci rajo Benno FM fréquence 106.0 ci numéro bi 88 628 19 02 incha allah ñu ngi leen jox dig daje ajuma ci heure bi ci waxtu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bin wa sunnan sakartuhu li annahu qad saaqani li watani bihi nafama